gis nga mbooloo mi la teeru gis nga mbooloo mi nga xamante ni ñu ngi saafonte ak yow ngal bi ñëw fi nga xamante ni fi la war a ñëw waaye jige si ñi nga xamante ni ñoom la war a jige si ànd ak soxna Aïssatou Dione ki nga xamante ni ak président Abdoulaye Ndiaye Dione ki nga xamante ni mooy jàmbaari son excellence monsieur Macky Sall président looloo tax boobu ba léegi tëdduñu nelawuñu ndax fii ku xar suñuy xol Abdoulaye Ndiaye Ngalgou rek nga ciy fekk ndax suñu groupement bii keroog biñ koy fal 9 personnes lañu ñu fal ko fii ci raay bi nii ku ñuy wax Sali Seck dëkk fii moom moo ko njëkk a xalaat mu ni nañ ko organiser def ko groupe bale ñu fal ko 2017 biñ ko organiser 2017 nekk 9 personnes léegi ñoo ngi dem ba ci 50 quelques personnes ñuy natt par 100 francs yàlla dogal dañ koo fal matuñu 15 jours Abdoulaye Ndiaye Ngalgou woote ñu dem fekk ko te biñ koy fal keroog biñ koy fal dañ ne duñ ci dugal benn politique ndax dañoo yàgg ci koñ bi di politique ñu yàgg ñoo nax gisuñu dara gisuñu suñu bopp ci dara ñu def ñu ci ruq bi te nag ruq bi dañ ko tuddee ruq bi mais du ruq bi Carrefour la dafa am loo xam ne damaa bëgg mu leer tuuti ci bopp nit ñi gis nga Carrefour quartier Carrefour mooy ñun ñii fi dëkk parce que keroog bi ma nee Abdoulaye Ndiaye dafa war a ñëw Carrefour dafa am ku ni ma déet Abdoulaye Ndiaye jaar na Carrefour ba pare ma ni ko déedéet yéen a ngi nax seen bopp ndaxte fee tey Abdoulaye Ndiaye dem ñu fay toog di daan seen doole la ñii kër Malamine lañ dëkk ñii kër Maas ñii kër Ndiob ñii feneen lañ dëkk mais quartier Carrefour bi nga xamante ni ñoom ñoo seeni kër ñoo nekk ci biir Carrefour ñuy xëy fajar suba bu élection jotee ñuy xëy 8 heures dem école 7 woote ji 6 heures ñu jox leen résultat bu normal résultat bu baax waa Carrefour la mooy ñi nga xamante ni ñoo dëkk biir Carrefour mooy góor yuy taxaw. di nuyu sama président leader Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mi kii moom dama koo bëgg ba boolewu ma koog lenn man ku ma gis may dox sax xam ne ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgou laay doxee waaye maa ngi nuyu mbooloo mi fi toog di leen sant di leen gërëm di leen wax ne kontaan naa ci yéen kontaan naa te kontaanati naa waaye dañu ne ku gërëmul nit doo gërëm yàlla waaye lépp lu mu ci mën a doon dañuy sant Mbaye Samb Cissé mi ndax lépp lu mu tuuti tuuti nga ni noppa ya guddi na ndax tey bu ñu amee appui tey ba toog fii ah dañuy wax dëgg ne moo ñu ci jàpp ndax nag xëy na mënoon na am neneen nu mu demee te konoon neneen rek lay demee waaye man damay wax ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ñun de sunu yaakaar sunu xalaat sunu xol yëpp ñu ngi ko teg ci yow ndax nag da nga fee def lu kenn deful da nga ñoo wan lu kenn wanuñu kon ñuy sant yàlla di gërëm sunuy waajur nag lu baax a baax lu bare bare di la sant amuñu sa fay tey jii bu ñu taxawee fii booloo li toog fii li sama présidente wax Khady Mbaye waaw neex naa dégg te neex na war nañ koo mën a wax te muy dëgg dañoo commencé ci 100 francs di dem waaye nag xëyuñu rek sotti de dañoo am ku ñu dooleel parce que tey Mbaye Samb bu ñu dooleelul woon xëy na duñu am accès lu bari tey ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mu ñëw nag doon gor doon garmi wax nag wax joo xam ne ba ma ko xamee 2017 ba tey wax jëmësul dañ àndu gor àndu nawle Ndiaye Diatta yàlla na sa jàmm yàgg képp ku ànd ak yow yàlla na am jàmm man de waxtal naa la ci sunu borom man moom aw ma sens interdit ci yow. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu ku nekk si turam ak santam di nuyu Mariama Sabali di ko sant ndax yaakaar naa ni lii mënu woon ñàkk moo tax ma ni lu mu xat-xat rek nañ fi jaar gis ak seen mbootaay bi waxtaan ak ñoom saafonte ak ñoom Khady Mbaye ñu ngi lay nuyu di la sant di nuyu mbootaay bi yëpp di leen wax ni wax dëgg yàlla kontaan nañ ci taxawaay bi kontaan nañ aussi tamit ci jàppale ndax li ñu boole dafa rëy ndax chaque fois su ma soxla saa su ma geesu gis na leen donc jàpp leen ni foo la ma teg rek teg naa leen fu ko ëpp suñu ñëwul jàpp leen ni xat rek moo ñu tey lu ñu def feneen aussi yéen nañ ko def fii loolu ngeen xam ni amul distinction ci mbootaay yëpp ñëpp sama njaboot la mais xam naa wax dëgg yàlla seen jàppale ci man ci guddi ak bëccëg li ñuy dox a jóg nag
te ma ànd koog suma jigéen bii di Aïssatou Diong aussi ñu koy sant di rafetlu taxawaayam ànd ko soxna Ascone Sall ak sama frère Matar Dioum délégation yi ma àndal yëpp mooy sensibiliser population bi ci élection yi nga xam ni moom lañ jëm te dimanche incha allah les élections yi le 31 juillet 2022 ñu bëgg képp koo xam ni tey yaa ngi jàppale Abdoulaye Ndiaye Ngalgou di jàppale Diop Sy di jàppale Diagne Sy di jàppale képp koo xam ne leader nga si dëkk bi di jàppale Aïssatou Diong di jàppale Matar Dioum bu kenn tàyyi dimanche nañ ñëpp teel a jóg dem voté ji toog seen kër ku ñu yëg ni voté wul sax te moom empêchement xëy na amul oto bu ko yóbbu wala leen nañ ñu ko signalé ñu jëli oto bu ko jëlee ñu yóbbu ndax fi mu toll nii li ñu soxla si élection yi mooy mu am benn taux de participation bu élevé parce que jàpp naa ni loolu rek moo mën def la différence pour que le président Macky Sall li mu soxla si majorité mu mën a am une majorité absolue te jàpp naa ñun ñëpp war nañ si jàpp président Macky Sall nag booy wax si bilan am doo fi jóg booy wax si programme aussi doo fi jóg ndax li nit ñi xam depuis bi Sénégal de 1960 à nos jours li fi président Macky Sall def si réew mi benn président mosu ko fi def ñi nga xam ne aussi ñoom lañ jàkkaarloo di opposition dañu am jot bi ñu am nag di wax ñun aussi nañu am jot wuyu ji leen wuyu ji bi mooy dañuy ñëw di jaxase xel nit ñi di wax waxi góor jigéen ñi waxi troisième mandat te defe naa ni président Macky Sall nee na tant que mi ngi si bopp réew mii affaire góor jigéen kenn du fi légaliser donc loolu ñii ñëw fi di yàq xel nit ñi ku leen ko wax aussi ngeen ko wax ngeen xam ni waxi na xel troisième mandat aussi yàlla def na président Macky Sall dañ ko élu pour 5 ans def na 3 ans de pour 2 ans nit nag soo ko wóola ba fal ko pour 5 ans da nga koy wóolu jàppale ko mu eggale 2 ans yu ko dese te loolu nag pour mu am il faut ñu jox ko majorité à l'Assemblée nationale ndax sinon bu cohabitation amee dëkk bi kenn xamul fu mu jëm kenn xamu ko projet yi ñu sumb muy projet hôpital bii nga xam ne yàlla fi ñu ko pose première pierre bi lépp mën na bloqué te loolu il faut nit ñu xam ko donc nañu jàppale la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam te président jël na 3 doomu Tivaouane dugal leen ci liste yi muy Diop Sy le maire muy Seynabou Gaye Touré muy Yaya Diallo te Yaya yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ndax am na lu taxawaay bu am solo bu mu am si 13e législature donc maa ngi wax mbootaay bi yëpp rek ngeen jàpp si bi dimanche incha allah na ñëpp teel dem vote ji comme ça bu ngoonee yàlla def zone yi nga xam ne ma ko dénk muy zone Fogny kër Cheikh Oballa kër Bakar kër Ndiobo kër Xaali Carrefour résultat bi ñu fi amoon si local yi ñu am résultat bu ko ëpp si élection yi ñu jëm donc loolu rek la ñuy sant si ñëpp ngeen jàpp si maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ndax dañuy xaar kër Ndiobo kër Bakar ñu xaar kër Baba Alima ñu xaar te guddi na mais incha allah jàpp leen ni suñu relation ak yéen yàlla moo ko téyel boppam te yàlla na ko yàlla gën a dëgëral incha allah maa ngi leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. yal na yàlla may leen wér ak kattan gu ngeen ko motulee yal na yàlla defal leen ndam di seede rek ñun intérêt personnel doxuñu ci nit ku nekk nag li mu jëf da nga koy wax wane ko ñëpp di dégg Ablaye la ñu dénk département bi moom la ñu dénk Tivaouane moom la ñu dénk lépp luy dox fa tabaraka ci biir Benno kon dégg ngeen ni ko suñu mbokk mu baax mais waxe taxawaay bi Kër Ndiobo defan ci moom ba jox ko ndam taxawaay boobu laa bëgg ñu gën koo taxawaat ñun ñëpp ba joxaat ko ndam loolu te incha allah yàlla na ko yàlla def dama leen doon limal ku ñëw ci jàkka ji gis nga moket yi moom moo ñu ko defal ca CMB ku fa ñëw gis nga ni jox nañu benn machine buy jar 1 million et quelque maa ko recevoir bañ fa jógee wax nañ ko ni ko dañoo bëgg bloc administratif yëkkati na 10 tonnes ciment jox ñu. mbokkam wëllëreem léppam muy Alaaji Ablaye macha allah ci ndigalu président Adi ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di dalal Alaaji Ablaye Ndiaye ak jum mi mu àndal ak état majeur yëpp ba ci suñu yaayu daara muy soxna Asukan di la jox sa wàccuwaay di la sargal lool asu doo sensé doo soppeeku lii jigéen ñi mën nañ ko seede kuñ fiy tudd tey mën na nekk waaye kenn jiituwu la fi te loolu bu ma ko waxee Binta Seck dana ko seede ak ñu bari wax dëgg yàlla jëf nga fi jëf joo xam ne sax bañ koy xam événement moo tax ñu xam ko sinon kenn du ko woon xam yal na yàlla yàgg sa taxawaay yow doo sensé doo soppeeku sañoo ko sax
ndax sa baay sa yaay nitu yàlla 100% te fa nga nekk ndigalul Alaaji Abdou moo la fa bàyyi te booba yaa ngi toll sa jamono nekk ci yeneen situation. Ndiobo maa ngi leen di nuyu ku nekk si turam ak santam di jiital si nuyoo bi imam di si teg le chef de quartier Ousmane Dem di ko sant si kàddu yu rafet yi mu yëkkati ak ci disponibilité am di nuyu El Hadji Pape Thiam di ko sant moom it si engagement am di sant Assane Gaye moom xale bu am fulla la xale bu am fayda la xale bu ñu yàgg jàppale la Assane maa ngi lay sant bu baax a baax yow ak jeunesse bi yëpp ñoom magay ak ñëpp su ma nuyoo maire Ndoye mu yóbbaale ma jigéen ñëpp góoy géew ma kontaan lool fii ñu toog sunu sëriñ bi fekk ñu sëñ ADC di direct moom Seydi Hadji Malick Sy donc gëm naa li ni wut yaakaar mën na am sëñ ADC ñu ngi lay nuyu di la ziar kontaan aussi ànd ak sunu frère Matar Dioum comme taxawaay si dëkk bi ak sunu jigéen bii di Aïssatou Diong moom aussi ku am taxawaay di nuyu soxna Sikon Sall di nuyu waa kër Ndiobo yëpp defe naa ni wax ji jarul guddal li tax ma ñëw fi yàlla dafa def man ak Diagne Sy Mbengue ak Diop Sy ak Abdou Ndéna Sall dañu jël Tivaouane divisé ko en 4 zones ni ma Ablaye Ndiaye Ngalgou kër Ndiobo Fogny kër Bakar kër Xaali kër Cheikh Awa Balla Carrefour Selko teg nañ ko ci sa loxo yow yaay dem campagne yi foofu ñu jël Diop Sy jox ko beneen zone jël Diagne Sy jox ko beneen zone jël Abdou jox ko beneen zone donc man li may wax waa kër Ndiobo bu ñu gisee samay nawle yëkkati kër Ndiobo teg ko sama loxo li ma fi amoon moo ko waral ma bëgg rek waa kër Ndiobo delawaat buum su boy boy loolu su ma koy wax dinaa am fierté wax ko ndax dama ñëw fii ngeen accueillir ma wax ak man te la ngeen waxoon ak man dara dañu si da ngeen ko matale ba mat sëkk donc man xaw ma kan waaye kër Ndiobo bàyyi nañ ma xel man tamit bàyyi naa leen xel beneen bi si topp mooy élection yi ñu jëm man njabootu Macky Sall la Diop Sy njabootu Macky Sall Diagne Sy njabootu Macky Sall Abdou Ndéna njabootu Macky Sall sëñ Adimi njabootu Macky Sall soxna Aïssatou Diong njabootu Macky Sall Makhtar Dioum njabootu ñun ñëpp fii njabootu Macky Sall président Macky Sall Sénégalais yi ñoo ko fal pour un mandat de 5 ans ma jàpp ni ki nga wóolu ba jox ko réew mi war nga ko mën a gunge pour mu am majorité ndax sans majorité li mu bëgg a taf du ko def donc may wax waa kër Ndiobo que ñëpp nañ xàmmee spécimen bi am bopp fas bi que dimanche le 31 juillet même buy taw sax ne nit ñi génn xuus ndox mi na voté ci ndax réew mi moo ko laaj sinon ku nekk bu toogee ci kër naan dama tàyyel réew mi dina dugg ci loxo yoo xam ne xam fu ñu jëm projet yu président sumb dina bloqué wu te li nit ñi wut ay cohabitation te yaakaar naa réew mi fi mu toll ci ñaari at yi soxlawul cohabitation donc nañ jàppale le président Macky Sall loolu nag maa ngi ci woo waa kër Ndiobo di ci woo te di ko nuyu muy Khalifa Mbow di nuyu Lamane di nuyu aussi Goro Ndoye di tàllal loxo di leen tàllaat loxo ndax combat bi ñu génn ñoo ko àndandoo te bëgg nañ combat bi ñu ñëw àndaat ci ak ñun pour yàlla may ñu ndam Serigne Abdou Aziz Al Amine dama dégg mu wax benn wax ni boo amee xarit mu ni dafa bëgg a song gaynde donte xam ne ni gaynde neexta song nee ko ah gaynde day neexta song waaye bu songee àndal moom dam song gaynde gi li ñuy xaar ci Goro Ndoye mooy ñu ñëw jàppale ñu man nag gëwma local yi yow laa àndal waaye lii ànd ma man gëwma boobu ànd man su may ànd ak nit dañuy ànd ndool ndax élection boole wuñu ndax jàpp naa ni li ngeen wax fii
saa yu Kër Ndiob soxla bu ñu gëstoo gis nañ ma wala gis nañ Diop si wala gis nañ Diagne si wala gis nañ Abdou Ndene wala gis nañ seen liggéey loolu nag doo ko jëndee dara ki ngay tax nga naan da nga koy xeex te ñun ku ñu xam-xam ni am nañ taxawaay ci dëkk bi ndax lu ñu am ànd nañ ko Tivaouane bokk ak waa Tivaouane mais ki nga ne da ngay voter Yewwi yow xamoo candidat bi sax wala xamoo ko jiite liste bi yow nga bëgg ni da nga bëgg a xeex Benno Bokk Yaakaar fii si Kër Ndiob dama ne waa Kër Ndiob bu leen ko nangu taxawu leen le 31 juillet ñëpp jóg victoire bi ngay joxoon si local yi ngay joxaat ñu lu ko raw loolu la ñu bëgg man de fépp fu ma jaar si zone yi ma jox sama xel dal na fii nag maa ngi leen koy wax bëgg naa incha allah ngeen mayaat ñu ndam na ngeen ñu ko joxe woon incha allah maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm yàlla def na ñu ngi ñuy xaar kër Bakar ñu ngi xaar kër Baba Alima xam naa incha allah bu yàlla defee jàmm na ngeen wax ngeen continuer liggéey bi. sama ndox bi ngeen may woo léegi Diop si moo may woo téléphone te incha allah su ma dugg sama wax léegi doléance dina ko dégg te dinañ si jàpp ba li ngeen bëgg incha allah mu am dégg naa discours am tey u démb parce que fu mu dem ñi ngi wax waxi mbalit bi bu oto mbalit ñëw di leen dimbali pour mbalit mën a génn mais lu ma dégg le maire wax ko mu ni oto mbalit yi nga xam ne joxoon naa ko mu jëm si dëkk bi nee na mi ngi préparé incha allah bu duggee dina renforcer fu nekk comme ça mbalit bi oto yi moo dugg fu nekk te jàpp naa dina egsi Kër Bakar incha allah donc loolu ñu ngi leen koy wax beneen bi ci wàllu ndox mi aussi dégg nañ ko maire dina dina ko dégg dañuy ànd ak moom jàppale ko si ba li ngeen bëgg incha allah su ndox mi yàlla mën ko def mu sotti en tout cas li ñuy wax rek mooy le dimanche 31 juillet bu kenn tàyyeel même buy taw sax nga nit ñi génn dem voté Maguette dinañ teg oto fii ku sori oto bi dina dem déroulé nga ñëw voté ndax li ñu bëgg mooy taux de participation bu am solo ndax li ñu bëgg pour def la différence il faut que ñun ñëpp jëm dem voter massivement voter la coalition Benno Bokk Yaakaar. ndax président Macky Sall defal nañu ñetti doomu Tivaouane dugal ci liste muy le maire Demba Diop Sy muy Yaya Diallo di seen directeur donc loolu war na tax ñun ñëpp ñu jóg jàppale doomu Right.
Merci. Asalaamaaleykum mbokki kër Baba Alima. maa ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi imam di ci teg le délégué de quartier di sunu nijaay di sunu mbokk di ci teg sunu wóolëre di le coordonnateur du comité électoral de Kër Baba Alima monsieur Lamine Diouf di ci teg sunu jigéenu bopp jigéen ju mën góor di Adja Ndeye Faye di ci teg sunu frère di jàmbaar di El Hadj Mar di nuyu kilifa yi ñu fekk yëpp di nuyu Baba Diouf Mbaye Diouf Ablaye Mar As Ñing Biram Mbaye Mam Diarra Gaye Awa Ndoye Mati Diop Mbaye Mbuub Modou Cissé Maymouna Ciss ak Ndey Mbuub di nuyu aussi Ibrahima Cissé di nuyu Bolo Diop Mor Diouf Masila Jong Masila Dieng Ngouda Diouf Matar Thiam Souley Gueye El Hadj Mar tudd naa ba léegi Ndey Mar ak Soxna Lamine Diouf di Aram Faye maa ngi kontaan ñëw ànd ak sunu jigéen bii di Aïssata Diong kontaan aussi ànd ak doyen Siré Sey ànd ak Souleymane Khoule bu am taxawaay aussi tamit ci kër Baba bi ànd ak sunu sëriñ di sëriñ Adesi di bëgg lool ndax depuis suba ba léegi ñoo ànd ñëpp xam ko aussi taxawaayam ci wetu président Macky Sall di nuyu jeunesse bi jeunesse kër Baba yëpp ñu ngi leen di nuyu di féliciter vraiment sunu mbër mi ndax yàlla def na sunu mbër mi bay àndal yàlla def na bac te am na bac donc ñun rek ñoo fi am mbër mu am bac donc toutes mes félicitations bay àndal ñi ngi bëgg lool ñëwaat fii ci kër Baba fekk fi suñu ay mbokk fekk suñu ay wóolëre ndax yàlla dafa dogal man mii jingee la samay maam soppeeku te jingee ak kër Baba ñëpp xam nañu beneen bi si topp mooy bi ma fii ñëwee si élection yi passé dañ ngeen ma teeru fii wax ak man waxi gor te la nga waxoon ak man yëpp ngeen matal ba mu mat sëkk ndax defe naa ne élection yi ñuy génn li ma fi am ci sama première participation ay élection defe naa ni loolu moom sama xol bu seddul ma xam duma nit sant naa waa kër Baba yëpp ci seen taxawaay di ñaan rek lii nga xam ni moo ñu tax a jóg di élection yi war a xew dimanche ne ko sunu nijaay Abdou Cissé waxee léegi jàmm la réew mi soxla politique nag ku nekk sañ nga fu la neex nga farfa waaye lépp ñu def ko ci respect ak ci jàmm te Sénégal fi mu toll nii élection yuy jëm bu yàlla defee ñu fal Macky Sall pour un mandat de 5 ans yàlla def mu def ñetti at mu dese ko ñaari at ci mandat bi muy laaj majorité pour mën a eggale ay projet yaakaar naa nag sénégalais yi war nañ ko mën a gunge jox ko majorité pour mën a eggale ay projet bu nit ñi wër nag di waxi 3e mandat ba tax nit ñi dañ koy sanctionné 3e mandat jotagul
loolu 2024 la mandat bi jeex boobaa nag sénégalais bu la neex xam lu ñu bëgg a def ñu def mais fi ñu toll nii si élection yi jëm dafa jaadu sénégalais yi joxaat président Macky Sall majorité pour mën a eggale ay projets yi nga xam ne sumb na ko te jàpp naa ni li mu yéene si Tivaouane yéene ko si département bi incha allah bu ko yàlla dogalee Kër Baba dogalee man ak Diop Sy ak Diagne Sy Mbengue ak Abdou Ndéné ñun ñëpp ñu ànd doon benn te ñun ñu xam lii soxla Kër Baba Alima jàpp naa ni boo leen jàppalee Macky Sall ñun ngeen jàppale te jàpp naa ne aussi bés bu Kër Baba soxla bala ngeen a gis kenn ñun ngeen njëkk a gis loolu defe naa ni baax na nit ñi xam ko ñu ni xëccool nag di opposition bi dañuy faral di wax barki démb rek damay dox daje kenn ku bokk ci ñoom muy wax naan ko votel Macky Sall liste góor jigéen nga voté loolu wax ju ñaaw la Macky Sall nee na tant que mi ngi ci bopp réewum Sénégal fii mbirum góor jigéen kenn du ko fi légaliser donc loolu leer na bu ñuy wax aussi waxi troisième mandat defe naa ni loolu kenn eggugu fa jotagul te lu nit xam-xam xëy na suñuy at bariwul waaye li ñu gis fii ba ñuy màggee ba xàmme li fi président Macky Sall benn président mos ko fi def li mu fi def ci santé ba tey jii mu taxaw benn hôpital bu bees Tivaouane def pose première pierre bi tuddee hôpital Mame Seydi Hadji Malick Sy hôpital niveau 3 nga xam ni tey ku amati malade bu hôpital pare fii ak fukki weer ak juróom-ñett defe naa ni dootuñu dawati Dakar di wut du fa évacuer malade dootuñu demati Thiès ndax lépp loo xam ne luy jumtukaay si wàllu hôpital bi dina am si hôpital bu bees bi incha allah donc loolu bokk na si ay yéene ñun nag amuñu lu dul xadara Mame Seydi Hadji Malick bi amuñu aussi lu suñu kilifa diine yi mais li ñu gis mu def ko fii si jumaa ji ñu sumb mu ñëw yëkkati 2 milliards teg ko si ni pareewuma lépp lu mu laaj dina ko si def barki démb ñu dégg sëñ Mountakha Mbacké wax na ko Macky sama cofeel si yow saa yu ma xëy ma gën di yomb te fa ma la dénkaane woon ba léegi nii te jógewu fa te maa ngi la dénkoon naa la Serigne Touba donc tey laa la gën a dénk Serigne Touba donc loolu ku ko am si suñuy kilifa yi ñu xam ni kat président bi ñu yàlla jox président bu jox cër suñu kilifa yi président bu yaru la ku yéene këru diine yi ndax man mii xam naa lu bëree bëri programme bu mu teg jagleel ko kër diine yi boo demee Porokhane def na fa résidence nga dem Daaru Muxti def na fa résidence nga dem Tivaouane fii xadara bi def na fa résidence nga dem Kaolack def na fa résidence nga dem Ndiassane gi def na fa résidence amul fooy dugg ba si ñi nga xam ni tey ñuy mooy suñu mbokk catholique yi seen église sax Macky Sall defar na la donc nag loolu wax dëgg yàlla jot na ñu jàppale waat président Macky Sall ndax li ñuy wax nit ñi jàmbat naan dëkk bi dafa métti dëkk métti loolu àdduna bi yëpp a métti ndax crise mondiale moo am ndax dañuy jóge si crise bu métti muy feebar corona bi nga xam ni tey ñaari at mi ngi ci dëkk bi génn ñu jóge si corona bi am guerre bu am Ukraine ak waa Russie loolu la boo gën a yokk crise bi mais président lu dund bi métti fexe na ba lépp loo xam ni tey muy kuy jàngalekat bi ku doon fayeeku 100 000 francs fi ne yaa ngi fayeeku ñeent fukki junni wala juróom fukki junni ku nekk santé bi doon fayeeku 100 000 yaa ngi fayeeku ñeent fukki junni wala lu ko ëpp donc loolu yaakaar naa ne bu fekkoon dafa jóg rek pour teg Sénégal yu métti yi du jël 43 milliards du ko séddale néew du doole ji donc président bu bàyyi xel askanam donc na Sénégalais yi yeewu dimanche kenn bañ a tayal buy taw sax nañu jóg vote ji si taw bi ndax fa la dëkk bi taw kenn bañ a tayal beneen bi si topp mooy na ma ko waxee kër Bakar léegi man de li ma gëm mooy képp ku may ànd nawle laa ànd ak yow ànd nawle ànd gor ndax bu fekkoon tey jii bi élection yi jàllee locales yi jàll na Lamine Diouf mi gisutuma wala Ndeye Faye mi gisuma wala El Hadj Mar gisuma kon dinaa ruso taxaw fii élection ou pas yàlla boole nañu saa yi yoo leen ma soxlaa di ngeen ma gis man aussi saa yi ma la soxla dinaa leen gis loolu mooy ànd nawle mais ànd nit ak nit rek élection jot nga ñëw taxaw fi wax élection yu jeex nga wan leen gannaaw ba élection ñu waat man doxee ma noonu ku ma xam aussi xam doxee ma noonu kenn aussi tamit ci politique lu ma wax loolu ma mënul lu ma wax rek mooy fës naa ko def incha allah ba tax na amul lenn loo xam ni fenn dinaa fa dugg di sëkk fu may dugg rek dama fay sikki ndax lépp lu ma waxoon démb dama koy mottali incha allah donc maa ngi leen di santaat bu baax a baax di sant Mati Ndiaye ñoom Ndeye Sall ak Ndeye Dieng am na bon bu ma leen joxoon pour kër Maam Jaara Bousso bi gannaaw bi dégg naa bon bi dafa réer loolu lañ ma wax ba jotuñu woon enlever ciment bi donc andiwaat naa bon boobu mi ngi nii
maa ngi koy jox daayira Kër Maam Jaara Bousso bi pour ñu dugal ko si liggéey Porokhane bi mooy 2 tonnes de ciment bi quoi. donc beneen bi mooy lii nga xam ni tey mooy spécimen bi nga xam mooy spécimen bi am bopp fas bi di spécimen coalition Benno Bokk Yaakaar pour nit ñi xàmme ko teel a jóg teel a voté ji incha allah dimanche si ngoon ñu ni Kër Baba Alima la coalition Benno Bokk